أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ووسيلتنا إلى ربنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الهادين المهتدين الغر الميامين ومن اهتدى بهديهم واقتفى بآثارهم إلى يوم الدين ورضا الله الخالد عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم تاج العارفين صاحب الأنوار والفيوضات والفتوحات ممد كل أولياء الرحمن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني وعن جميع خلفائه ومقدميه وأهل طريقته وأحبابه وعن جميع المؤمنين mbokki julliti assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seen mbokk taalibe Ahmadou Kende Mbaye moo leen di nuyu fii ci Géoul TV ak mboolem jullit di leen ziar di leen baalu xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole jéggal di ñaan yàlla yal nañu yàlla defal nekk dëgg-dëgg taalibe cheikh dund ci dee ci dekki ci ginnaaw fan wu gudd wér ak wërsëg jiital ci nuyoo bi kilifa yépp la ko dale ci Seydi Aboubacar Mansour xalifa bi ak ay rakam Sidna El Hadj Malick ak njabootu Sidna El Hadj Malick gépp ba ci seen taawu sët di Serigne Mansour Sy Jamil yal na yàlla moom itam guddal fanam ak mbooleem rakk yi tabarakallahu di ndokkeel di ziar ñëpp ci weer wi ñu dëgmal muy weeru gàmmu ak weer wi ñu nekk di safar te Cheikh na Tijani Chérif radiyallahu anhu yéegi ci martabam bu réyam boobu muy martabatul katmiya xatmiya yal na yàlla gën a yokk ay maratibam incha allahu ndax loolu la wax bés bu nekk yàlla di gën a dolli ay maratibam mu mel ni waxtaan wi ni ko njaboot yi sàkkoo xam naa loo wax rek mën nañ sax ni waxit lay doon ndax suñu maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu waxtaan ci moom fekk na ñu bari waxtaan ci moom néew na itam nag nga mën koo xam ndax al aarif billahi neexul a xam te dégg naa ci Mawlaaya Cheikh Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu mu ni Serigne Babacar loo ko tagge rek fekk na mu xam ci boppam lu ëpp loolu kooku nag mooy wane ni du yëg boppam ci nga tagg ko ndax li sunu maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu wax rek te ngistaloo damuwoo nekkoo diwut ko la naw xanaa taxaw temm tey diglee ko def la la war muy raa iyam bu yéeme bu rëy boobu mu def ci moom tuus leen te bàkk ko bil am daaxi moo ko yeyoo daan sa jigaa ngi te tësbit moo di mbër mi ko jar wax ci lu nekk magam ju tëdd jooju yal na yàlla fayal nu leen mu mel ni
Cheikh Seydi Babacar Sy radiyallahu anhu mu ngi gane àdduna en 1885 ci Ndar. wuy juróom wu jigéen di soxna Roqaya Njaay, wuy juróom wu góor di Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. bokk na ci tegtal yi nga xamante ni mag ñi wax nañ ko, Cheikh Seydi El Hadji Malick bi mu ñëwee Ndar fa la ko soxna Roqaya Njaay gisee, ndax ku ne da ngay xool fa mu jaar, te soxna Roqaya Njaay maamam wax nañ ni moo sëkk dex gi nit ñi dëkk, kon Saint-Louisienne la de souche, cosaanam yëpp moom la, doonte mbokk Seydil Hadji Malick la. Seydil Hadji Malick jël ay mag ñu defal ko istixaara, ndax laysa bi ghaibin man istaxaara wala bi naadimin man istachaara. Seydi Hadji Malick nee na kuy def loo xam ni bala nga caa dugg ñu defal la istixaara, mooy nga seet ko, ñaan yàlla mu seetal la, doo juum. mais kuy def loo xam ni bala nga koo def diisoo it doo rëccu. ñetti mag tudd nañ leen, bokk na ci ñaar ñi ma jàpp, Cheikh El Hadji Ahmed Baro Njegen, way juru Cheikh El Hadji Ahmed Njegen ci Thiès. bokk na ci Cheikh El Hadji Malick Sarr nga xam ni moo doon denc soxna Fatimata Si taawu Seydi El Hadji Malick di way juru Serigne Muniru Sarr radiyallahu anhum jamian. ba ñu génnee Cheikh El Hadji Malick Sarr wax na ko ni ko, man de gis naa benn càllala leer bu déparé asamaan ba ci jumbuxu soxna Roqaya, ñu ni sa doom lay nekk ak moom, Aboubacar lay tudd, mooy doon sa xalifa. dégg naa ci al amin mu ni Seydi Hadji Malick dafa wax ca saase ni nañ jàng dog sàngam ndax yàlla dëggal gént gi, ndax ñoom duñu dogu. waaw, wala ya amanu makrallahi illa al qawmul xaasiruun, ca la ñuy dox. lu ñu am yaqiin du tee ñu xalaat dogalu yàlla, ndax yàlla moo ni ñi nar a perte rek ñooy gëm sama pexe. moo tax même Seydina Omar soo ko masaana wax ni ko, ah yow kat bokk nga ci fukki yi yàlla yonent bi lim ni yàlla warul na leen aljanna, danaan waaye du tee ma jaamu de, di tiit di yaakaar, ndax wala yamanu makrallahi illa al qawmul xaasiruun. ba 1885 Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ñëw ndombo Sanjiri ca Richard Toll. man dem naa fa di fa def programme. ndombo Sanjiri ak ndombo àllarba dex gi moo dox seen diggante, ñaari dëkk yu jàkkaarloo lañu. boo ñëwee ba Richard Toll jàdd sa ndeyjoor, foofu ngay gisee dëkk ba. yàlla ngi dogal Seydi Hadji Malick nekk fa, nee nañ foofu la taalife Taysiir, muy wasilatul muna. bi mu koy weer nag nee na ca la benn gaalu loo co teer, ñu jox ko benn lettre ne ko soxna Roqaya Njaay am na doom bu góor. Seydi Hadji Malick fa mu toog ni Aboubacar. moo tax Serigne Babacar radiyallahu anhu mook Taysiir ñoo maase.
ki ko jàngal dalal ko alquran mooy góor gi alxaaji Malick Sarr ndax soxna Roqaya Njaay moo jiitu Seydil Xaaji Malick Njarnde li ko waral mooy dafa bokkoon ak daara ku ñuy wax góor gi Mama Amar ñu daje ca Ndar booba Ndar xam ngeen mooy capitalu xam-xam di capitalu Sénégal mu ni ko ah waaye kii du Mama mu ni ko kii du Malick Fawad mu ni ko ah kañ ndeysaan mu wax ko nag Njaarnde na mu mel ni ko sama wuy jur góor gi Gumba Amar moo fa des su ma sañoon daal ngeen gisee te dëkk ba dëkk bu bari soow la Seydi Hadji Malick ni ko comme soxna Roqaya ku bëgg soow la dama lay boole ak moom mu dem Njaarnde ndax mu mën faa naan soow seetal bëgg njaboot loo tax soxna Roqaya Njaay moo jiitu Seydi Hadji Malick Njaarnde ba mu fa demee nag am fa diir ca la Seydil Hadji Malick ñëw fekk si ko Njaarnde te li tax mu ñëw Njaarnde góor gi Gumba Amar mi wëy juru Mama Amar moo wax doom ji moom Mama Amar ni ko su ma fekkee woon Cheikh Omar dey Alfuuti radiyallahu anhu dinaa jaayante ak moom waaye malheureusement fekk bokkuñu jamono doom ji ni ko bàyyi Malick Fawad ma ma gis ca Ndar dey soo ko gisoon loo doon dabu ci Cheikh Omar di nga ko am ci moom mu ni ko fexeel mu ñëw fi ndax mag laa te Ndar dafa bari tubaab te man ñemewu may tubaab xam nga mag ñi ñoom ndeysaan Seydi Hadji Malick ñëw fa nag góor gi Gumba Amar jaayante ak moom ni ko nag dama lay ñaan nga toog fi ba ma faatu nga jullee ma sàng ma suul ma miraas ma wëllëre woowu ak kaddu gi Seydi Hadji Malick wax ne d'accord na ci moo bàyyi Seydil Hadji Malick Njaarnde juróom-ñaari at fa la ko nag mag ñépp daan fekk mu def fa tarbiyam bu rëy bi mu di leen defal former leen ñu ci bari loolu beneen domaine la bés bi maam Gumba Amar génnee àdduna ci la ko Seydi Hadji Malick taxawu ba denc ko miraas ko ca ngoon mu takkaat ay bagage am wuti Ndar Njaarnde googu nag fa la sëñ Babacar dale alquran mook Sidi Ahmed si am na sax doomi Seydi Hadji Malick yu fa tëdd ba maam Abdou defar na seen barab man dem naa fa fa maam Maodo taalife woon tey siirit Dakar ga mu ko doon weer sama benn turandoo bu ñuy wax Doudou Mbodj moo ko defar zawiya def fa institut ak fu ñuy dal ku sant si ku jóge Tiwaawan boo ñëwee dal fa man dem naa fa Njaarnde googu nag Dakar googa garab ga nga xam ni fa la Seydi Hadji Malick bàyyi woon Sidi Ahmed si ak sëñ Babacar Maam Malick Sarr dalal leen foofa la dem naa fa ànd fa ak ay journaliste sëñ Abdou boole ma ak ñoom pour ñu def reportage ba bés Seydi Hadji Malick ni Maam Malick Sarr waaw sa ñaari ndongo yi loo ci xam muy Sidi Ahmed ak sëñ Babacar mu ni ko ah xanaa ñuy samay sang rek si ma di leen jàngal mu ni ko ah waaw Amadou nag dafa fees bay tuuru waaye amul ko ko téyel Babacar nag fees na bay tuuru waaye am na ku ko téyel ba ñooro tojee nag te wéy juru Maam Malick Sarr nekkoon ñooro ñu bind ko lettre ca la ko Seydil Hadji Malick ni yóbbaaleel Amadou
te bàyyi fi Babacar comme dafa xiibon te nga seeti sa waajur te ñëw ci la jële sëñ Babacar nag jox ko maam Mor Xujja Si mi nga xam ni maam Ousmane ko jur te maam Ousmane ak maam mi nga xam ni maam Amadou ko jur te maam Amadou ak maam Ousmane mi jur Seydil Hadji Malick bokk ndey ak baay te maam Mor Xujja Si moomu moo jullee Seydil Hadji Malick rakkam maam Muharram Mbàkke Si di woy juru sëñ Xalifa Si Baay Mbàkke jullee sëñ Babacar maam Mor Xujja Si nag moo mottali alquraanam ba mu tari ci loxo ci kër Yoro Sadio boo ñëwee Tiwaawan digganteem ak Tiwaawan daanaka taqaloon na sax léegi ndax matatul sax 2 kilomètre loolu nag moo ko fa la jànge alquraanam waaye Seydil Hadji Malick nag téye ko ci loxoom jàngal ko waaw ba dégg naa ci sëñ Abdou sax mu ni Seydil Hadji Malick mas na ñëw Dakar ànd ak sëñ Babacar am góor gu mu ko yebal ne ko dem fa mu di la tëralal sëñ Babacar xëy ñëwaat ci Seydil Hadji Malick mu ni ko dangaa demul mu ni ko si dama bëggul kenn rax la ci man ba ni nga xamante ni noonu la Seydil Hadji Malick ñëwee Tiwaawan ndax ñëwam Tiwaawan waa Tiwaawan góor gi Jibril Diop góor gi Jibril Guèye ay notable lañu Tiwaawan ñoo bëggoon ku leen firil alquran ñu sàkk ko ci Seydil Hadji Malick mu ñëw fa waaye ba mu dellu siwaat fa nag installé fa ni bërëb bi fii la soxna Roqee Njaay nekk Ndar mam Safiyatu Ñaŋ nekk Tiwaawan radiyallahu anhum jamian yàlla dogal bés Sëriñ Babacar Seydi Hadji Malick woo sëñ Babacar ni ko mënatunoo bokk dëkk bi maak yow faaw nga sori ma mu ni ko teema dellu Ndar gëma dëkk gëma jóge woon mu ni ko Ndar dafa sori su ma la soxlaa ci saasi doo mën a ñëw ndax booba war waay yombul saxaar rek am mu ni ko ma ñëw Louga mu ni ko Louga maga nga fa te mooy suñu maam Cheikh Hadji Malick Sall di woy juru soxna Umu Xayri Sall woy juru Cheikh Mouhamadunil Moustapha Jamil radiyallahu anhu te xam nga mag ñi ñoom dañuy séddante mu ni ko ma ñëw Thiès mu ni ko Thiès dafa jege Tiwaawan mu ni ko ma dem Dakar mu ni ko Dakar dafa lëndëmandi ndax leer gi dafa sori te maa ngi ñaan yàlla mu wàcceel ma ko ma tasaare fa salatul fatihi waaye ku ne xam ne ni loolu yàlla may nag ko ndax boo toll dégg naasiril xaq bil xaq mu ni ko ma dem Tëngéej mu ni ko waaw kay Tëngéej baax na looloo waraloon sëñ Babacar dëkk Tëngéej ba ay alxalawaatam rabbaniya ar ruhaniya yëpp fii la ko yi ci ëpp fii la ko defee waaye Seydi Hadji Malick ni ko nag boo demee Tëngéej del seeti Qaadi Alioune Dia mooy woy juru Qaadi Omar Dia bi nekkoon ci rajo bi di def émission religieuse mu ngi fii ñu denc ci jokkul nee na bu may ñëw di Cheikh seet si maam Maodo Seydi Hadj sëñ Babacar ne su may seet si sama wéyjur su ma soxlaa may ñëw damay jël saxaaru ngoon ma ñëw mu gis ma wax ak man ma jëlaat saxaar damay jël saxaaru suba mu ñëw mu gis ma wax ak moom ngoon gi ma jëlaat saxaaru ngoon dellu mais ba am benn yoon nag mu woo ma ni ma na nga ñëw nee na ma jaar ci Qaadi Alioune Dia ndax dama ko daan tàggu nee na bi ma ko tàggoo mu ñaanal ma te Qaadi Alioune Dia yàlla daf ko defaloon kashfu wax na ni daan naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci malaanu wazifa ismul jalala dama ko daan gis nee na ci garab yeeg mur yeeg yëre yi sax ñu di ko ci bind ne Seydi Hadji Malick a ko dindi ci man ndax ni ma damay bañ mu yàqal la ndax kashfu boo deful ndànk dafa lay yàqal da ngay defe ni yaa ngi yenn fenn fi
te boo fa nekkee itam doo mën a yokku. nee na bis bi ma koy tàggu pour dem ci Seydi El Hadji Malick Tiwaawan ne bi mu ma ñaanalee ba may dem ne mun ma maa ngi lay ndokkeel ci sa xilaafa gi. nee na ma ni ko gan xilaafa ne mun ma ah bii gis naa Seydi El Hadji Malick ci malaanu wasifa mu tànn fukki mag ni ñii dama leen di jiital ndax su ma leen fi bàyyee dañuy xajamal xilaafa Babacar te kon dama koy tooñ kon yaay xalifa. ne ma tàggu ko rek ñëw. nee na yor woo bis booba altine laa ñëw ci Seydi El Hadji Malick ne mu ni ma da nga bëgg a dellu ne ma ni ko ci kaw nga paree ci man rek ne mu ni ma faaw nga fanaan ba suba. nee na ma fanaan ca talaata ja ma ñëwaat mu ne ma faaw nga fanaan naat ba suba. ca àllarba ja ma ñëw ne mun ma faaw nga fanaan naat ba suba. ne ca alxamis nag yor-yoru alxamis ma ñëw ca la ma ni ñi ma teg ci place bii de sama ginnaaw yow la ñu xalaat ma bëggoon nag laaj la ndax di nga ko mën a yor wala déet. nee na ma ni ko ci charte mooy kenn bañ maa xam ba ma jóge fi. ne mun ma mënees na ko. mu ni ko maa ngi taalif ñaari téere Kifaayatu Raaxibiin lu ñu dugal ci sharia te bokk ci dinaa ko tudd. lu ñu dugal ci tariqa dinaa ko tudd ci ifhaamul munkiril jaani. su sama ñaari téere yooyu pare nga dem zawiya ba ca Ndar liggéeyal ma ko rek ndax sa alal la ndax ba ma koy tabax dama yéene woon ni yàlla néeg rek mais aw ma kartan. nee na ñaari téere yi su paree zawiya bi pare nga wutal ma yóbbal te ma bàyyi la ak sa àdduna lii la al amin wax. nee na altine bi ma jotee caabi zawiya bi ne la ca talaata ja laa jot bi xatti yeddi Serigne Moussa Niang al imam mooy imaamul jaami al masjidil jaami. nee na mu ni ma Seydi Hadji Malick ni ma jege sil sama yaram dafa tàng. nee na ca talaata ja nee na ba ma xëyee laa daal di jël saxaari ñëw ca talaata ja ba mu dellusee ne ca la Seydi Hadji Malick génn àdduna. Seydi Babacar nag radiyallahu anhu daan wax ni Maodo sàkk laa ci moom ndax bu ma kaañ juróon du tee ma doon xalifa cheikh. ndax wëy jur doon baay maanaa doom doon wëy jur ci tariqa bi mën nañ ni ci moom la jëkke ndax Cheikhuna Tijaani Cherif radiyallahu anhu xilaafaam Cheikh Mouhamadunil Ghali la ko jox. Cheikh Mouhamadunil Ghali xilaafaam Cheikh Omar la ko jox. Cheikh Omar jox ko mam Alfahim jox ko Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick daf daan wax ni sama 18 ans fukki at ak juróom-ñett ci laa dale sama xaala cheikhu ci bis boobu laa jële tariqa bi ci bis boobu laa jot ndigalu doxal tariqa bi. parce que jël tariqa bi ak jot ndigalu doxal tariqa bi foofu sew-sew la. ndax Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu Seydi Abdul Karim Diallo ca Fouta Diallo moo ko jox tariqa bi waaye sirru tariqati nag ak ndigal bi doxal ko Cheikh Mouhamadul Ghali moo ko jox ca Ardul Hijaz. loolu moo tax bi Seydi Hadji Malick génnee àdduna en 1922 27 juin mag ñi dañu ko ni faaw ñu wut ko fi toog ndax sa at dafa néew ndax booba sëñ Babacar 37 ans la am ndax 1885 ba 1922 37 ans la ñu ne ko nag dañuy wut ko fi toog mu ni leen ah yéen da ngeen a yéex ndax wuutu na Sidil Hadji Malick juróom-ñaari at mu door a génn àdduna. nee na jóg di dem ñu ni ko ah nit ñi dañuy ñëw dañu bëggoon a wut ñaari commission bii dem Ngaay bii dem Thiès ñu wuti
lu ñu ganalee gan ñi mu ni leen yéen la seen waajur faatu wala man ñu ne ko yow mu ni xaar leen ba ma tëlee waaw nee na ba mu génnee sëñ Abdou ko wax ne Alaaji Yusufa Jóob suñu maam radiyallahu anhu moo ko dab ne ko man de loo wax laa wax waaw ne mu jël 2500 ci jamono boobu ne ko nañ ko jox maam Safiyatu Ñang ñu jënd ci ñeenti nag booba xam nga ni booba xaalis la waaye nee na bi ñu nee suba la ñuy defal ñaan Cheikh El Hadji Malick amatuma magasin bu ma denc ceeb ak dugub amatuma jën wu ma yeew nag ndax yëpp a ñëw ne moo tax mu waxoon leen ni leen yéen xamul leen Cheikh El Hadji Malick waaw génn àdduna ngeen bëgg a yelwaanal njabootam kon li mu liggéeyal yàlla fu muy feeñe moo tax nit yàlla dañu ne bu faatoo dëkkal sañcal ndax barke dootu fa jóg bu toxoo demal barke dootu fa ñëw moo tax nag mu toog rek tabarakallahu Cheikh Seydi Aboubacar moo sos daayira fii ci Sénégal sëñ Abdou daf daan wax ni ku am daayira ameel nga ko njukkal Seydi Hadji Malick wax na ci xurufu salaatil fatixi indim bina daairata tuqaati assaalikiina subulal xayraati kon baatu daayira ñëw na ci xuruf waaye jëmmal gi nag mu ngi amee en 1927 ci kër Aman Njaay Jóob mii nga xam ni fa mu dëkkoon moo nekk léegi ministère de l'intérieur ndax Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu foofu moo nekkoon këram fa la daan nekk di fa dal ba benn bés li muy nëbbu moom Mam Maodo ndax dafa nëbb cëram waaw moo ni bu ma kenn xam sëñ Babacar ni ko waaw coow yeeg Asmalik yeeg njool faama yi te nga ni danga nëbb mu ni ko Babacar ci loo ko upp ba baxee faw am lu folet ne coow li évaporé la li saxaar rek waaye la ca biir cin la nee nag ëllëg rek ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko liggéeyal ca jak saaw keroog mu ni seen waruwaay yi ngeen war ñax gu ñu dëgg ñax ga jur gu ko lekk jur googo meew muñ ca ratte meew mooma jëmm ju ko naan jëmm jooje yàlla xaraamal na yaramam safara waa Dakar dégg ko nag ñëw ci soxna Anta Sall mi nekkoon soxna Sidil Hadji Malick radiyallahu anhu ndax Maam Maodo soxna Anta Sall boroom këram dafa nelaw Seydi Hadji Malick dagg tànkam Dakar ba waa Dakar ñëw ni ko dañu la gisatul te mënuñu la muñ ndax yaa ñuy orienté mu ni duma dal di dalli te duma dal ci kër goo xam ni jigéen doo nga fa nekk xoolal mandu googu ñu ni ko nag kon dañ koy dénk soxna Anta Sall ndax muy ñëw Dakar jigéen ñooñu nag waa Ndakaaru ñoo ñëw ni soxna Anta Sall waxal nu góor gi ni ko dañu bëgg sos mbootaay mu ni mbootaay gu jëm fan ñu ni ko jak saaw mu ni pour lan mu ñu ni ko ñu dajale ci li ñu am di ko jënde baag ak goj ñu koy roote ca teenu jak saaw ndoxum jak saaw ndax garanti bi góor ña nekk ca tool ya am ñu bokk ci Seydi Hadji Malick jël dërëmu ngurdu ni leen maa ko jige seen kees ba léegi dërëmu ngurdu boobu mu ngi fi kon loolu mooy wane ni baatu daayira ci mbooloo noonu commencé na foofu en 1927 nag ci la sëñ Babacar sos daayiratul kiram al amin dégg naa ci làmmiñam mu ni ci déwén sa 1928 ci laa gane àdduna moo tax sëñ Babacar li ko Baye Mbaye doon da wax rek bu dul woon jataayam fii liggéey bi fi as defoon du am benn jeexital
ndekkoon gaañi ruurte ko di dëgëral sunna su maam as di jëf ay jëfam ni moom ba téeméer bu daan seet as junneem ñëw na seet si ko moo tax mu daan wax juróomam yii mu yu foor seen diine seen tariqa seen métier seen daayira seen yoonu Tiwaawan